5M TV Sénégal seen YouTube bu am solo abonnez-vous ci 5M TV Sénégal ndax ngay am ay vidéo yu am solo. amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu tàmm tànn ñu duñu teewlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki internet ni ñu topp ci chaîne bi di 5M TV Sénégal ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaara di rafetlu seen ànd ak ñun saa ba nekk tey nag ñu ñëw seet si koo xam ne macha allah jàmbaar la loolu mu di Serigne Mourtada Mbacké ñu seet si ko fas yéene waxtaan ak moom ci doxinu réew mi jamono ji xam naa duñ guddal lañ koy bàyyi mu nuyoog mbokk yi su ko defee ñu dugg ci waxtaan bi kon Serigne Mourtada mën ngaa nuyu mbokk yi lay seetaan. a'uudu billahi minash shaytaanir rajiim bismillahi irrahmani irrahim wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain mbokki jullit yi ñoo ngi leen di nuyu bu baax yéen ñu ñuy seetaan di rafetlu bu baax a baax teewlu gi nga xamante ni yéen ñu koy teewlu ànd kook ñun di leen nuyu bu baax di sant bu baax a baax nag ñoo ngi sant bu baax alhamdulilah. duñu guddal suñu Mourtada bu ko defee ñu dugg ci waxtaan bi ginnaaw fan yi ñi ngi nemmeeku coow lu bëri ci jamono ji ci réew mi jàppal bàyyil diggante Ousmane Sonko ak ki nga xam ne moo di Macky Sall jàppal bàyyil ji coow li na kurru jamono ji nga xamee ne ñi ngi waajal li nga xam ne moo di élection présidentielle 2024 yi ñu gis coow li bëri lool ñi naan Ousmane Sonko dana nekk candidat ñi naan du ko nekk sa gis-gis jamono ji ci réew mi jamono ji ni muy doxee ak coow yi nga xam ne moo dox ci diggante Ousmane Sonko ak ki nga xam ne moo di Macky Sall. waaw coow li moom bari na lool joo xamante ni mi ngi bàyyi ko fu ne ba nga xamante ni jëmmi romb na ci adduna bi nga xamante ni dugg na ci biir ba ci bay jaxase kilifa diine yi ngir ci diggante Macky Sall ak Ousmane Sonko waaye coow loolu li ko waral dëgg-dëgg lu baree bari dañuy wax ni ci côté Ousmane Sonko la bàyyi ko te déedéet mbokk yi bu coow jug rek ñu ne ci côté Ousmane Sonko la bàyyi ko. waaw ndax dañuy gis ay nit yoo xam ne naan Ousmane Sonko yeekatu finna la. waaw loolu dañuy faral di ko dégg lu bare bari Ousmane Sonko yeekatu finna la déedéet. xam nga lan moo waral ñu jàpp ne yeekatu finna la nit ñi dara bu xewee rek. duñ xool la ko sabab mooy lan mi ngi bàyyi ko ci nguur gi mooy. Macky Sall ak gàngooram ñi nga xam ne ñoom la àndal ndax nit ki buñ ko bëggee teg ay fitna yoo xamante ni xamewuñ ko bu boobaa il faut mu am benn geetaru goo xamante ni moom lay doxee moo waral coow lu bari li nga xamante ni Ousmane Sonko mi ngi koy doxeek ñoom ndax nit la koo xamante ni boo xul rek ñu fàkkatal ko ndax niñ def ay Thomas Sankara ci yeneen réew yi ak yu bare bari ba faagaagal ko noonu lañ koy def noonu lañ koy def loolu la rek. waaw da ngaa gis ne ki nga xam ne moo di Macky Sall day fitnaal Ousmane Sonko ndax Ousmane Sonko su bëggee amal li nga xam ne moo di manifestation dañ ko autorisé ba bi ci mujj rek ca Mbàkke ba mu bëggee amal la nga xam ne moo di ab méga meeting ka nga xam ne moo di préfet ba da ko bañ a autorisé da ngaa gisee ne loolu daal moo di ak final gi ngay final. wala moo tax ñu koy final wala li nga xam ne moo xewoon fan yi moo tax nga wax loolu. waaw loolu ci xoqatal yi nga xamante ni ñu ngi ko koy def ci la bokk. ndax du caagi ne Macky Sall bu fekkee ne dafa bëgg a final Ousmane Sonko dafay jug jàmmaarloog moom. dafay jàmmaarloog ñi nga xamante ni ñoom ñoo ànd ak Ousmane Sonko. ñi nga xam ne ñoo ànd ak Ousmane Sonko ñoom lay jàmmaar lool ci Ousmane Sonko moom bu ko defee moom Macky Sall du caagi ne dafay jàkkaarlu Ousmane Sonko di ko bañal li nga xamante ni moom la bëgg mais dafay jouer rôle boo xam ne lu Ousmane Sonko lal bëgg koo def rek da ciy dëgg te del xool 15 bii di ñëw ak 14 bii nga xam ne mi ngi koy waajal ci pexe yooyu lañ nekk xam naa dañuy des ci la 15 bi ak la 14 bi parce que la 15 bi ak la 14 bi daan na jur coow ñu ne Ousmane Sonko bu demee amal manifestation dina am coow Ousmane Sonko nag ginnaaw déclaration boo xam daan na koy def ginnaaw waa Coalition Yewwi Askan Wi bi ñu amal li nga xam ne moo di ab conférence presse ñu yëkkati ay kàddu di wax ne dinañ amal seen meeting force moo xam nañ ko autorisé moo xam ñàkk ko autorisé ndax loolu fekkee ñoom dañoo forcé du jur coow parce que fekkee ñoom mayuñ leen autorisation ndax war nañoo amal li nga xam ne moo di ab meeting. waaw jëmmi li nga xam ne mooy yoon moom li ñu war a def mooy ñu autoriser ko buñ ko autorisé wul leneen lu mën a judd rek dañuy xam ne ci nguur gi la bàyyi ko mais bàyyi koowul ci Ousmane Sonko lu mel noonu nag ci la nit ñi di firnaaloo
ba nga xamante ni dañu ne Ousmane Sonko nitu fitna la fekk ne du nitu fitna la du nitu fitna moom jëmmi am na droit def manifestation ànd kook mbokk yi ñi nga xamante ni ñoo ànd ak moom ngir bëgg koo fal waaw ndax moom Macky Sall avant muy toog lu mel nii amoon na ko te nit ñi dañoo ànd ak moom topp ci ginnaawam doomu aadama nag dañoo war a xamante ni li nga xam ne moom la sun borom wax mënta dañ qul illahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka man tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha bi yadikal xayru nguur ci loxo yàlla rek la nekk bu fekkee ne dafa war a jeex mënta fexe ala kulli xaalin ba du jeex kon yenn fitne yi nga xamante ni mi ngi koy def di ko jëmale ci population bi mu wàññi ko bu baax a baax a baax bu baax a baax kon daal yow li ngay ñaax Macky Sall moo di mu teggi tànkam jamono ji ci lim nekk waaw loolu lay ñaan Macky Sall di ko wax ni moom moo njaboote ñëpp ba ci Ousmane Sonko ak ñi mu àndal ñëpp Macky Sall moom moo leen njaboote waaye Ousmane Sonko dafa nekk opposition boo xam ne jamono ji dafa tiital Macky Sall jamono ji Ousmane Sonko moo ko tere nelaw ci suñ gisee ni muy doxalee jamono ji soo gisee rek di nga xam ne ki nga xam ne moo di Macky Sall ak ñi mu àndal Ousmane Sonko moo leen tere nelaw parce que moo tax ñu koy jima final xam na ne bu demee ci élection yi bu leen gagné ñoom dañu am problème suñu seex na jëmmi nit bu tiitee lu muy def du ko xam loolu waral fi ne Macky Sall li may def nii xamu ko sax xamu ko donte nag moom mi ngi doon góorgóorlu di teg di liggéey waaye tiit moo ko jàpp ba nga xamante ni xamatul dara lu muy def moo waral lu bare ngi gis finne yoo xamante ni dafay bàyyi koo ci moom mais pas Ousmane Sonko ok xam naa dañuy des ci ba tey ci Ousmane Sonko ginnaaw bi ñu ko wooloo ci coow li nga xam ne moo dox ci digganteem ak ki nga xam ne moo di Mame Mbaye Niang ñu koy wax Mbaye Prodac ñu ëpp Sénégal yi di ko wax Mbaye Prodac di ko tooñee Mame Mbaye Niang léegi ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko joxoñ baaraamu tuuma ki nga xam ne moo di Mame Mbaye Niang ci 29 milliards yoo xam ne du ko lubal ba ki nga xam ne moo di Mame Mbaye Niang daal koy pelante nee na indi ay preuve yu wane ne damaa jël xaalis boobee ñu woolu ko le 16 bii di ñëw le 16 mars bii di ñëw ndax buñ ko wooloo moom Ousmane Sonko moomee mu wuyu ji ndax bu demee duñ ko jéem a sàkkal pexe téye ko ci kaso bi wala buñ ko téyee ci kaso boobee ndax Sénégal du tàkk ci loole ndax kat buñ ko téyee ndaw yi dinañ génn xeex te buñ xeexee Sénégal ba mooy tuwut dana tàkk gis nga Macky jamono ji Ousmane Sonko rëcc na ko pour mu téye ko Macky loolu rëcc na ko fi ne nii moom xalaatul pour téye Ousmane Sonko de pexe yu ne nag ñu ngi koy def pexe yu ne yoo xamante ni ñu ngi koy def di ko awale ci faneen léegi diggante moo ak Adji Sarr moom ñoom génn nañ ci ndax xam nañ ni mënuñu caa am dara léegi nag danañ xool ci baneen yoon woo xamante ni bu fa jaaree dana fa xastalu ñu mën koo téye waaw Ousmane Sonko maanaam jamono ji lépp loo xam ne par exemple daal fu ñu ko mën a jaaree daal dinañ ko fa jaare parce que gis nañ kii ko pelante nii maanaam li mu ko pelante nii maanaam daal daa gis ne su ko defee bu kiyee Macky Sall mën na caa jaaree tëj Ousmane Sonko ndax moom doon na wax sax moom Mame Mbaye Niang doon na wax ci ab audio boo xam ne ñu ngi ko doon dégg muy wax ne Macky Sall ñi ko wër diglootuñ ko moom Mame Mbaye Niang maam daal di jëw Macky Sall di ko jëw waaw léegi jamono ji ñu gis ko mu pelante ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko bu ñu fa jaaree tëj Ousmane Sonko nag maanaam kon day kii daal day gis Macky Sall da koy kii daal da ko ci encouragé ak yooyu noonu moo tax xëy na mu ci jéem a pelante ak di ci jéem a sonn léegi loolu ñoom seen pexe bu mujj la ndax dañoo dem ba xamante ni gisatuñ waneen yoon woo xam ne mën nañ faa jaare Ousmane Sonko léegi nag dañ koy jaare ci waneen yoon woo xamante ni jàpp nañ ni buñ ko waxee danañ gëlëmal askan wi bu ko defee man leen a gëlëmal man leen a tuur lëndëm ba nga xamante ni dañuy yàq der Ousmane Sonko xanaa xamoo état jëlul yoonu pour Ousmane Sonko ñu porte plainte ko ñu tëj ko déedéet justice sax ñemewul lool justice ñemewut a téye Ousmane Sonko xam nga luñ bëgg ñu fexe ba gëlëmal deru Ousmane Sonko ci askan wi bu ko defee ñi ko topp seen danañ am xel yaar ne kii kat buñ ko joxee réew mi danañu gëlëmal danañu yàqal bu ko defee ñi nga xamante ni ñoo toppoon ci ginnaawam bàyyi Ousmane Sonko dem bu ko defee bàyyi Ousmane Sonko topp Macky Sall wala kaneen ak kaneen loolu lépp ay pexe la mais nguur ñemewul Ousmane Sonko ñi mu àndal tamit ñemewuñ Ousmane Sonko maam daal ñi nga xam ne ñooy état bi daal ñoom liñ bëgg ci Ousmane Sonko daal mooy yàq deram daal ci gàttal c'est vrai loolu lañ bëgg yàq deram ba nga xamante ni jëmmi du doonati dara ci askan wi ndax Ousmane Sonko jamono ji kii mënut a yàq deram parce que li gënoon rëy mu di Adji Sarr moom ñu ko tuumaaloon loole donc jamono ji da koo dimbale parce que liñ ko mën a tuumalaat ak lu mën a nekk ba nekkee dëgg sax gaa diñ ko gëm bu fekkoon jamono ji ñu ko tuumaal sax ci leneen loo xam ne bokkut ak mbir yi Adji Sarr yooyu sax maanaam du nekk dëgg parce que Adji Sarr moomee moo taxoon
léegi loolu mooy loolu muy suñu borom bu tegee kenn loxo fuñ ko mën a jaarale duñ ko fa mën a jàpp bu tegee loxoom ak jàmm fuñ ko mën a jaarale duñ ko jàpp ndax jëmmi Ousmane Sonko jëmmi jaarale nañ ko fu ne mënuñ ci moom dara léegi loolu mooy seen pexe bu mujj te ñoom xamuñ ne état dañoo jaaxle boo xamante ni ñoom xamuñ ne lii ñuy def Ousmane Sonko da koy gën a yëkkati da koy gën a yëkkati toujours da koy may mbooloo da koy dimbali ndax dañoo dem ba nit ñëpp turfini lii ay tuuma yoo xamante ni dañ ko ciy teg ngir moom da nga koy gis ci ay discours am moom doo ko dégg mukk Ousmane Sonko mu discours ba nga xamante ni tuddul ne état da koo bëgg a jaxase kook askan wi moom xam na ni kenn mënatuñ koo tëj moo tax faaw nañ fuñ jaar daal ba jaxase kook askan wi rek la ñuy wut mais pas la neen ñu wéyal ba tey addu jëm ci ki nga xam ne moo di Serigne Assane Mbacké ak ñi nga xam ne ñoom lañ jàpp si Assane Mbacké bokk Pastef si Assane Mbacké jàpp naa ne sa mbokk la sax moom ngeen bokk maam moo di Serigne Abdou Mbacké Doyoly ñu àdd jëm ci ay mbiram ginnaaw biñ ko jàppee foofee ca manifestation yi Mbacké ak ki nga xam ne moo di abrakam bu wuyoo ci turu Serigne Abdou Lahad Mbacké si Abdou Lahad Mbacké moom jàpp naa ne nee na sa xarit la lool ba waral ñu bëgg laa laaj li nga xam ne maanaam moo di question bi nga xam ne ñu ngi la koy posé ki nga xam ne moo di Serigne Assane Mbacké moom lañuy jàpp maanaam ci anam gi nga jàppee maanaam dañoo fekk ab otoom xaw ma mu dugg lekk oto kii mu jiit lekk oto Ousmane Sonko bi ñu kar ko jàpp ko ak ñi ma àndaloon. ndax jàpp gi nga jàpp noonu tegu na ci yoon. Serigne Assane jàpp gi ñu ko jàpp. gis nga ñoom dañoo wax ne dañoo am ordre ca kaw. Serigne Assane ñoom yàgg nañoo xeex pour bëgg koo téye mais danañ xool ba xam wan yoon la ñuy jaar ba mën koo téye moo tax ci meeting bi nga xamante ni moo amoon bu ma juumul le 10 février bi passé. nga xamante ni ci lañ jaar jàpp ko njëkk nañ koo téye dañ koo bàyyiwaat mais biñ demaatee ba ci suba gi lañ ko ñëw jël si ko ngir lan ngir ñu waxuñu lu leer loo xamante ni de faw nit boo ko jàppee faw da nga koy jox preuve yu leer yoo xamante ni ci nga ko téye mais ba tey jii waxuñu ci lan lañ jàppee Serigne Assane ci lan lañ ko jàppe daan nekkat dafa bokk ci ay manifestation boo xam ne autorisé wuñ ko maanaam daa bokk ci ay manifestation boo xam ne dañ ko autorisé wul daal mu ñëw fa moo tax ñu jàpp ko léegi loolu suñu Cheikh na Sonko toog na jàkkaarloog ñoom wax ne bu jàpp doon am waruñoo jàpp Serigne Assane moom lañ jàpp moom moo organisé manifestation bi kon léegi lan moo tax jëmu ci moom kon da nga xam Serigne Assane li ma lay wax ne la dañ koo yàggoon a bëgg a téye ñu amee ko foofu loolu la mais pas la neen man daal laa gis ne ni ko doon rëbbu mënuñu ko jàpp far bëgg a jaaree fii jàpp ko daal ndax dañ koo ñëw jàpp ko téye ko bokk jàppaale chauffeur bi téyewaale ko téyewaale jëmmi Cheikh Abdoul Ahad moom ngay tudd nga xamante ni sama lépp ba ci bis biñ ko téyee bis boobu avant ñu koy téye déggante nañ nga xam ne bis boo xamante ni ñoo ngi ko doon def fële ca jaaxal mu waroon faa ñëw bu ci loolu lañ doon waxtaan mu ne maa ngi fay ñëw la waral nag ñu jàpp ko dama leen a bëgg a xamal ne état ay tappaleem dafa bari dama leen ko bëgg a xamal xam nga lu tax nit ki bu fekkee ne da nga koy accuser ci dara boo ñëwee da nga koy téye mais pas ngay téye ay rakam téye ay famem téye ñu bëree bëri. waaw loolu jëriñu Cheikh Abdoul Ahad mi jàpp moom la ci yoonam moo ma jaaxal. Cheikh Abdoul Ahad. moom wàllum politique sax xamul mooy lan. waaw est-ce que nekkul tamit maanaam li mu àndoon ak moom. waaw kay xam nga ñun. yàlla def na ni xamee nañ ñu yàgg di ànd ak suñu kilifa bu dee jug. fu mu mën di jëm dañu ànd ak moom loolu lañ baaxoo xamee yoonu murit. moo waral Cheikh Abdoul Ahad moom moo Serigne Assane Mbacké moom di suñu kilifa di suñu lépp ñoo bokk même way jur léegi bi mu waree jug dem ca mitin ba ànd ak moom bi mu demee léegi biñ ñëwee di ko téye léegi ñu téyewaale ko ngir lan ngir ñu ne fi mu dañoo autorisé wul manifestation bi léegi buñ ñëwee buñ soxlaa nañ téye Serigne Assane wax ak ñoom mais pas ñuy téye koo xamante ni moom xamul tinul ñun ñoo ngi koy ñaawlu bu baax a baax di leen wax ne ñoo ngi koy ñaawlu bu baax a baax di wax ne Cheikh Abdoul Ahad moomu ñoo ngi leen di xamal ni deful daray politique doonul ab yàqkat mën nañ maa jël si tey jii mën nañ maa jël si mën naa taxaw ci kanamu tribunal waat ni kii doonul ab yàqkat kii doonul ab jëlkat doonul ab laneen moom noonu la mel moo taxit bi mu xamee ni Serigne Assane moom ci njub rek la nekk ci la ànd ak moom di politique waaye moom boo toogoon fii boo ko laajoon question politique yàlla xam ne ni li xew démb du la ko wax wallaahi maanaam Serigne Abdoul Ahad Mbacké moomee demoon ngeen di ko seete ñu ne dañ ko quarantaine du toll ci 1 mois
doo leen ko mën a gis. dem nañ di ko seeti. may ñu fenn foo xamante ni may nañ ñu mën a ñu mën koo gis ndax dañ ñoo ni mënoo leen ko gis di ngeen xaar 3 semaines. 1 mois di ngeen ko xaar soo ko ndax dañ koo quarantaine. kooku ay mbokkam ñëw ay mbokkam ne ñi ngi jaaxal. ba nga xam ne ñi ngi jaaxle suba ngoon. ba di ko wàccal ay kamil fuñ toll ñu ngi koy ñaanal. soxla ko lool ndax même suñ mouvement bi. moom moo ko jiite di ci def taxawaay bu am solo. kon da ngay gis ni ku mel noonu ñun soxla nañ ko yoonu murid soxla na ko. ñoo ngi koy ñaawlu bu baax a baax a baax. di wax état mu bàyyi ko ci ni mu gën a gaawee. kon daal jamono ji li ngay lancé Macky Sall maanaam daal mooy mu bàyyi ki nga xam ne jàpp na ko moo di Serigne Abdou Lahad Mbacké ak Serigne Assane Mbacké. loolu laay lancé Macky Sall di ko wax ni. waa kër Serigne Touba gii nga xamante ni téye na leen. na leen bàyyi ndax dañuy wax ni jaan. doomi jaan la. doomi jaan la ñuy wax. comme bu fekkee ni yow foo toll yaa ngi tiitaroo Cheikh Ahmadou Bamba. lépp loo xamante ni digal na la ko nga ne da nga koy def. lépp lu ñu am nga ñëw ànd kook ñoom kon njabootam war nga leen a fonk mais pas ngay seetaan loo xamante ni dañ koy teg loo xamante ni suba ngoon ñu leen di def lu metti di leen totiiri loolu dafa metti lool ñoo ngi koy ñaawlu bu baax a baax a baax ñoo ngi koy ñaawlu bu baax. Serigne Abdou Lahad Mbacké moomee maanaam dañoo gisoon mi ànd ak ki nga xam ne moo di Serigne Assane Mbacké lu bëree bëri est-ce que nekkul dañ ko ràññee ci ànd ak bi mu ànd ak Serigne Assane Mbacké moo tax ñu jàpp. Serigne Abdou Lahad de waat naa ci kaamil ne jëmmi ñu ko jàpp ak ku man di doon boo taxawoon Serigne Assane taxaw nga ni kii xàmmee nga ko ci manifestation. billahi dañ la déedéet. waaw maanaam dama ko gis man mi wax ak yow. lu bëri maanaam ba ci kii bi campagne yi. waaw mi ànd ak si Assane Mbacké dama ne est-ce que nekkul ne loolu moo tax xëy na gars yi daa koy soupçonné daa koy jàpp. waaw kay xam nga bu fekkee ni. Serigne Abdou Lahad. xam nañ ko ci mbir yoo xamante ni. day déborder wala muy yàq wala mu nga xamante ni ci wàllum politique lay yëngu dëgg-dëgg. da nga ko gis ci média yi ba faaw. mais doo seetaan média bi gis ko. nee naa la ci sama biir yi wax ñun dañoo baaxoo ñun yoonu murit sa kilifa bu jugee nga ànd ak moom ci lu mu mën a nekk nag. ci lu mu mën a nekk. Serigne Assane loolu la ko suñu borom séddee nga xam ne jug di xeexal askan wi ànd ak Sonko. léegi ñu téyewaale ko. ndax nag mënuñoo téye Sonko kon lépp lu taq ci Sonko ak loo xamante ni ñoom jàpp nañ ni lii da leen ni gàllankoor ñoom dañ koy jéem a awee foofu. maam jamono ji daal yéen ay mbokkam da ngeen taxaw temm pour mu génn moom. loolu Serigne Abdou Lahad ak Serigne Assane Mbacké. loolu dañ cee taxaw temm. Serigne Abdou Lahad génn. ndax moom mooy suñu lépp. mënuñoo toog ab bis te du ma woo. suñ ko bàyyiwul yéen da ngeen nar a bàyyi bañ bàyyi ko wala da ngeen nar a amal dara bañ bàyyi ko. suñ ko bàyyiwul. état lu mu gis. na xam ne mi ngi bàyyi ko ci ñun. danañ ci taxawaay bu mat sëkk boo xamante ni. luñ ci góobe danañ ko gar. suñ bàyyiwul Serigne Assane ak kii. buñ bàyyiwul Serigne Assane ak Serigne Abdou Lahad. kon daal li leen dénk mooy bàyyi la ñu dellu seen bopp. loolu mooy li koy jàmmal mooy li gën ci moom. mooy li koy jàmmal mooy li gën ci moom. ñu gis ñi nga xam ne ñoo di Mbacké yi bëri na si ñoo xam ne dañuy ñaan. dañuy ñaan ci wàllum asraar. man nag xawma ba xam dañ ciy ñaan mais bëgg naa la cay laaj ay question ba xam da ngay ñaan dañ ciy yëngu wala yëngu woo ci parce que Mbacké yi bëri na si ñoo xam ne di yëngu ci yooyee ba xam da ngaa bokk si ñuy yëngu ci wàllum ñaan. dëgg la. xam nga ni am na ci loo xamante ni. ak may la goo xam ne. saa borom. moom moo koy defal mbindeef. dafa am nag yoo xamante ni. dafa am ay heures yu muy toll yoo xam ne da nga koy feeñal. am ci yoo xamante ni am ay heures yoo xamante ni moom nga ko dut feeñal. moo waral ñu baree bari sax xam naa bu ñu xoolee vidéo bi. danañ ñu xàmmee lu baree bari. ci wàllu googu. ndax yàlla dogal na ni danañ ci yëngu. waaye bëriwul loo xamante ni. ci la ñuy danañ ci def ay interview waaye. bari na lu ñuy jëflanteeg nit. maanaam daal ngir nga baaxee mbokk yi la seetaan parce que nit ki ku nekk da nga am loo mën a jëriñ sa mbokku jullit parce que man amaana ma mën naa ko wax fii am ko gis maanaam gis la soxla li ngay ñaan mu woo la pour nga ñaanal ko. léegi dama bëgg a xam yow ci yan ngay ñaan da ngay ñaanal nit ki comme ñaan yéen saa ñaan. ñaan pour faj ñaan pour lan pour rab wala pour lan la. non asraar moom. bokk na li ëpp ci liñ ciy yëngoo. mooy wàllum seet. ak tamit koo xamante ni dafa am gàllankoor ci mbir. mu ñëw ñu fexe ba ku bëgg a tukki ak yooyu. waaw koo xamante ni wàllum këyit laa bëgg a wax daal. wàllum këyit koo xamante ni da koo të. une semaine du ko romb. une semaine lépp lu muy lijjanti bu àggee da koy am incha allah. ak ay listixaar te gis nañ ci ay résultats yu baax. listixaar ba tey noonu.
listixaar koo xamante ni dafay waaj a dugg cib sëy ndax ab sëy bala nga cee dugg da nga koo war a xam ndax du caagi ne da ngay gis ki nga xam ne moom nga bëgg rek nga dem waxtaan ñu da nga ko war a seet da nga ko war a seet seeni wërsëg dëpp waaw noonu la mel même ay entreprise ak leneen doomu aadama da ngay seet wàllum sëy daal waaw dañ ciy seet bu baax a baax a baax wàllum sëy dañ ciy seet bu baax waaye nag bokkut ak nit ñuy seetee koo xam day dugg ci wàllum entreprise wala yu demee noonu wala koo xamante ni dafa bëgg a dugg ci mbir mu bokkut ak ci wàllum sëy bu ci nekk seetu boppam la bu nekk seetu boppam la mais daal kon da ngay seet wàllum sëy ak ñaanal nit ki mu am ay kayit ak bu fekkee par exemple nit ki daa bëgg par exemple bayra da nga koy def kiiw ko bayra moom bayra njaay ak ay place ak yooyu noonu bayra njaay laa nit ñi dañ lay xam bayra njaay 2 jours ci lañ koy liggéey kii maanaam sëñ bi bayra njaay laa la wax bayra njaay 2 jours danañ ko ci liggéey 2 jours nga am 2 jours nga gis résultat bu leer daal booy jaay ni clients yi day bëri daal yàlla xam na ko clients yi dama lay wax 2 jours bu ko rombee gisoo ay client ab dërëm bu ma ko lekkee ci yow ñëwal porte plainte am waaw suñu kii maanaam de bayra njaay man maa la ko wax loolu ak même tamit bayra boo xam ne bayra mbooloo waaw bayra boo xam ne nit ñi dañ lay xam bayra mbooloo boo xamante ni boo génnee ndax nit tamit dafa war a jaay moom jëmmam day jaay wala ngay joué ci beneen ak wàllum cat ak yooyu noonu tey wàllum cat moom cat doomu aadama da ko war a fonk lool fexe ba taxaw temm di ko muslu ndax bëriwul ndax bëri waa na maanaam nit koo xam ne par exemple cat moo koy topp gàllankoor ko ci lu bëri maanaam lu mu dugg du sotti daal dama ne la fukki nit waaw buñ taxawoon nii mën naa la wax 9 personnes yi cat moo leen jàpp 9 personnes cat moo leen jàpp ndax cat dana waral lu bari dana waral ngay séentu dara war a dugg ci mbir nga gis ne loolu échec ngay séentu dara nga koy séentu nga gis ne loolu échec cat dana waral lu bare bari dana waral nga war a dugg ci sëy ñu fas ko ba nga xamante ni jëmmi sëy rek moo ci des nga xam ne jëmmi dem sëy rek moo ci des mu tas cat dana waral nga dem sëyi doo fa am une semaine coow tàmbali cat li muy def ci nit dafa bari lool kon daal si tënk maam daal loolu lépp da nga koy saafara daal waaw loolu lépp suñu borom jox nañu ni ñu ñi nga xamante ni ñoo ngi koy yor kon ñu ngi ciy sant wàllum ngóora maanaam néew kàttan da nga ciy ñaan wàllum néew kàttan moom am nañ ci xam-xam bu doy boo xamante ni sant nañ ci suñu borom bu baax a baax ndax bari na ñoo xamante ni jëflante nañoo ak ñoom ci wàllum ngóora ñu gis ci résultat boo xam ne ñoo ngi ciy sant yàlla bu baax a baax nag waaw ñoo ngi ciy sant yàlla bu baax nga xamante ni jëmmi doomu aadama yenn saa yi moo nekk ci ab sëy nga xam ne mën nañoo dund juróom-ñaari at duñ am doom bu ñëwee ci man am na lu ma koy jox loo xam ne ci ndax ñun ci alquran rek la ñuy liggéey alquran ngay ñaan daal waaw ndax alquran suñu borom dane maa faratnaa fil kitaab min shay dara génnu ci kon ñun ci alquran lépp li ñuy ñaan rek ci alquran lay tënku waaye dañ lay wax ne la jëmmi loolu nga xam ne ñoo ngi koy liggéeyee ci wàllum ngóora dañ koy booleeg li ñuy waxee sungu fu xas jox la ko nga xam ne juróom-ñaari fan nga koy 7 jours nga koy sangoo incha allah da nga tàggali ko moom xam naa kon sa kàddu gu mujj rek bu fee ñu tàggu rek mbokk yi kàddu gu mujj dañuy dénkaanewaat bu baax a baax ñu yokkaat ak sutura bu baax a baax ci askan wi nga xam ne état laa koy wax ndax jëmmi coow li lu mu bari moom moo ci mën a sotti ndox mu sedd mu sedd ndax coow li bari na lool suba ngoon ñu ne Sonko def nii Macky Sall def nii kon moom nguur gi moom mi nga xam ne moo ñu njaboote kon moom ñu ngi koy ñaan mu teggi loxoom ndax tamit jàpp ay doomu aadama yoo xamante ni seeni askan seeni wayjur ñi ngi toog suba ngoon bëccëg guddi nanguñoo lekk nanguñoo naan ngir gisuñu fuñ nekk xamuñu ci lan lañ nekk yàlla xam na ni wallahi am na ci sama mbokk moo xamante ni sax dama ne woon du ma ko wax ndax dafa fees ci sama xol wallahi alazim ndax moo ma jàngal moo ma defal lépp ay problème yoo xamante ni lu mel nii la nga xamante ni te lépp ay tuuma rek ay tuuma nga xam ne toog na ca Kosovo lu mat juróom-ñaari at attewuñ ko juróom-ñaari at kon ñoo ngi ñaan état mu wàññi loxoom bu baax a baax te gën a yokk yërmande ci njabootam tabarakallah waaw wala mbokk yi kon ñoo ko déggandoo moo di Serigne Mourtada Mbacké nag mi ngi fii ci Touba comme képp ko xam ne da ko bëgg a chercher wala mu soxla ko rek mi ngi fii ci Touba 28 boo ñëwee ba ci wetu Canal Plus bi rek boo ko woowee di nga ko mën a gis
xam naa après dina affiché li nga xam ne moo di numéro am ci li nga xam ne moo di écran bi pour képp koo xam ne da nga koo bëgg a woo rek soxla ko ci wàllum ñaan parce que day yëngu ci wàllum ñaan ba tey it ñi fàttali mbokk la ci ki nga xam ne moo di Serigne Assane Mbacke mi ñu jàpp te mu bokk ca Pastef ak rakam ba di Serigne Abdou Lahad Mbacke moom nag jamono ji daa bëgg ñu bàyyi kookee libéré ko mu dellu ci ay mbokkam moom nag wax na ci lu bëri ci doxinu réew mi dégg ngeen ko mu nekk loo xam ne macha allah jaar na yoon rafet na lool kon dañuy tàggatoo ak yéen rek jox leen dig daje beneen incha allah ci beneen invité jaa ngeen jëf.